أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن صاحب الختم والكتم مولانا أبي العباس أحمد التجاني، نفعنا الله ببركاته آمين. mbokki xuddaamu tariqati tijaniya ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen baal, di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal. di nuyu góor, di nuyu jigéen, di nuyu mag ak ndaw, di siyaare ustaaz yi nga xam ne ñu ngi joxe leçon ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi déglu leçon yi tey def ay contribution, waaye mbokk yi nga xam ne itam ñu ngi déglu leçon yi ba pare di toog di topp njàngale mi. tabaarakallahu ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan yàlla itam subhanahu wa taala mu def ñu ñuy njabootu yonente bi alayhi salaatu wassalaam. di ko ñaan itam mu def ñu ñuy taalibe cheikh radiyallahu taala anhu. tey jii nag ñu ngi toll ci sunu ñaareelu bind, ñu naan ka darsu zani, ci istuwaaru Seydil Haaji Malik, maanaam siiraam. ñu bëggoon ànd ak yéen, yàlla na yàlla def ci ñun dégg ak topp, yàlla jàppale ñu ba ñu mën a indi li ñu xam, waaye itam ngeen mën a dégg itam déggin wa gën a rafet, ndax dégg-dégg rek moo am solo. xam ngeen ne ñi ngi yemoon ci sunu leçon bi passé, maam Fawad Wele radiyallahu taala anha mi ngi nekkoon ci daaray Ceerno Malick Sow, di ko dimbali ci njàng ma, di bindal taalibe ya, di leen sa, waaye di leen toggal, di leen fóotal, di leen teete. ndax dafa waxoon ne dafa mébatoon daal toog rek bañ a amaat borom kër, waaye mu féeteeg yàlla ak daara ji. loolu moo doon bëgg-bëggu maam Fawad Wele. waxoon naa itam digganteem ak Ceerno Malick Sow mooy ay doomi ndey lañ. waxoon naa ne Bote Fay mi jur maam Fawad Wele ak Mariama Sini Fay mi jur Ceerno Malick Sow ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. ki leen jur mooy Fatimatul Ansar ak Abdurahman Fay, kon ay doomu ndey lañ. kon nag jamono boobu mu nekkoon ci daara ji, waxoon naa ne ci la Seex Omar Fuuti radiyallahu taala anhu yàlla dogal mu wàcc ca gaaya. bi mu ñëwee, xam nga waxoon naa ne soxna Fawad Wele dafa nekkoon nit koo xam ne ku bëgg nitu yàlla la, ku mën a teral nitu yàlla, waaye ku fonk itam nitu yàlla la woon. waxoon naa ne itam bi Seex Omar Fuuti radiyallahu taala anhu ñëwee, moom moo ko gàttandu, jël ay bagaasam dalal ko,
wàcce ko wàcc waayam jox ko dayo ba mu am ormal ko. ci jamono boobu ci la Cheikh Omar Fouti yu gis ci wàllu kashfu nekk amee ndoona tariqa bi jigéen ji moo koy jur. loolu moo taxoon bi mu ñëwee def na ci gaaya 3 weer wala juróom benn weer bindi fa téere bu mu tuddee woon gaaya. ba mu ñibbi waa gaaya bëgguñu woon mu dem ndax doyaluñ ci moom ñu fasante ak moom këllëre. ba mu dem nag mu woo Alfahima Yoro Welo radiyallahu taala anhu ne ko maa ngi dem waaye gis naa ne seen ëtt bii kat benn jigéen a ngi fi bu joo xam ne ki amee ndono tariqa bii ma amee muy tariqa tijaan doom ji moo koy donn moo koy àggale fa mu war a àgg. ne ko nag maa ngi dem waaye am na benn waxambaanewu tukulóor woo xam ne dana fi ñëw waaye bu fi ñëwee su bëggee seen jigéen bi na ngeen ko may ndax yàlla mën na caa def xéewal goo xam ne dana jéggi seen mëbét incha allah. waaye Cheikh Omar Fouti radiyallahu taala anhu gannaaw ga tàggoo nag waa gaaya delluwaat na Oréfondé. bi muy waaj nag takk xare pour daje ak noon yi waa gaaya itam nee ñu nañu dajale li ñu am dem yóbbul ko Alxaaji Omar pour jàppale ko ci xare boobu mu war a sóobu. ba ñu dajale la ñu am nag ki la maam Fawade Wele radiyallahu taala anhu rabboon benn siru dënk wala ñu naan ka mbalaanum cuugu mu daal di koy jox Alfahima Yoro Wele pour yóbbante ko ci Cheikh Omar Fouti yu nekkoon na ma ñaanal ndax lii maa ko def hadiye ci moom ngir yàlla ak cofeel. fekk waa gaaye pare nañ nag pour dem ci Oréfondé pour ziyaar ji Cheikh Omar Fouti yu waaye itam yóbbul ko ay ndimbal. waa gaaye nag daal di tànn benn délégation boo xam ne ñu siq délégation bi 5 nit lañ ba 6 bokk na ñi nga xam ne wax nañ ne ñoom la ku ñu wax Yuqum Issa Dieye ak ku ñu wax Bakary Sarr ku ñu wax Mouhamadul Amin Samb ku ñu wax Modou Lo ak Samba Yali Niass ak Alfahima Yoro Wele waaye Alfahima Yoro Wele moo nekkoon ci boppu mbooloo moomu maanaam moo jiite woon délégation bi. jóge nañ gaaya ña ngay dem Oréfondé bu ñu demee nag ci yoon wi bagage bi diis na ëpp na leen ñu ne léegi nu ñu def ñu ne kon nañu jaay ci bagage bi lenn jënde ka aw loo sëf ko ci bu ñu demee bagage yi ak loo yu yépp ñu boole ko jox ko Cheikh Omar Fouti yu radiyallahu taala anhu ndax lépp moo ko moom. yàlla dogal na ñëw nañ agsi nañ Oréfondé bisu àllarba la ñu fekk Cheikh Omar Fouti radiyallahu taala anhu nekk ci baytul xalwa mu ngi def xalwa ngir daje bi mu war a dajee ak noonam yooyu. waaye tam waa Oréfondé bi ñu ñëwee dañoo yàkkamti bëgg nañoo gisee ak Cheikh Omar Fouti yu waaye fu ñuy jaar ñu jaar ci bëkk néeg bi daal di koy neexal looloo tax mu bind wax ne fa jaaloo jualatan lil xaaji bi li liqaa'i Cheikh Omar suratan ñu daal di jël benn neexal daal di ko jox bëkk néeg bi ne ko dañoo bëgg a gis Cheikh Omar Fouti yu ci lu gaaw fekk neexal boobu ñu jël doon ko jox
mooy mbalaanum cuugu wala nga ne siru dënk bi nga xam ne moom la maam Fawad di wele yóbbante woon alfahima yore wele nekkoon nañ ko jox Cheikh Omar Fouti yu na ma ñaanal. xam nga délégation bi nga xam ne moom la waa gaaya yónni woon ci Cheikh Omar Fouti radiallahu taala anhu ci njiital alfahima yoro ñi ngi agsi Orofonde ngoonuk àllarba bi ñu ñëwee itam waxoon naa ne fekk nañ Cheikh Omar Fouti radiallahu taala anhu nekk ci xalwaam Cheikh Omar Fouti mi ngi génne ci xalwa ba suba aljuma tombeek jant bi fenk gannaaw bi mu defee ay lawraatam mu génn waa Orofonde yépp yëg nañu Cheikh Omar génn na ci xalwa bi ñépp nga daw dëkkmali Cheikh Omar pour siyaara ji ko délégation bi waa gaa yi yebal itam ak yeneen délégation yi yépp ñoom itam ñu ngi dëkkmali te Cheikh Omar pour di ko ziyaara bi mbooloo mi ñëwee ci këram nuyoo na ñoog Cheikh Omar Fouti yu Cheikh Omar Fouti yu fay na leen delloo leen nuyoo waxtaan ak ñoom ci biir waxtaan yi mu ne leen hël alfahima yoro mawjud na leen ndax ku ñuy wax alfahima yoro wele mi ngi ci mbooloo mi te booba jotuñu ko wax ne ko délégation wu waa gaa yaa ngi fi booba waxaguñ ko waaye mu laajte alfahima yoro wele ñu ne ko mi ngi ci mbooloo mi Cheikh Omar Fouti yu jóg jàkkaarloog alfahima nekk yaa alfahim aynal mutrafu ana sama mbalaanum cuugu wala sama sëru dënk bi nga xam ne sama jigéen ba moo ma ko yónnee di sàkku barke ak ñaan góor gi alfahima yora daal di jóg fa baxasa anha walam yajidha alfahima yoro wele jóg di xool bagaas yi ñu amee woon pour xool siru dënk bi waaye gisu ko waaye kenn ci délégation gaaya ku ñuy wax yuqum isa jeey daan ne yaa cheikh qus haasal mutraf badalan minha ne ko jëlal siru dënk bi nga remplacé ka booba fa axasaha cheikhu Omar radiallahu taala anhu wa wadaaha bi janibihi summa raddada sual ayna al mutrafu Cheikh Omar radiallahu taala anhu daa di koy jël teg ci wetam daa di laajaat laaj ba ne dama ne ana sama mbalaanum cuugu ana sama sëru dënk bi ma sama jigéen bi yóbbante di sàkku barkeeg ñaan daana leen ibhasu anha dem leen ngeen wëri ko ak fu ngeen ko mën a wëre waaye na ngeen ma ko indil fa lama baxasuha wajaduha inda alxaajibi fa aqasuha wa aatuuhu iyaha mu ne bi ñu jógee nag wër ko ci lañ jàpp ne mën na nekk ci bëkk néeg bi ndax am na luñ ko joxoon ñu dem fekk fa seru dënk ba ñu daal di koy jël indil ka Cheikh Omar Fouti yu daal di koy jox seru dënk ba biñ ko joxee mu fóon ko fa qaala inna saaxibata haasal mutraf sa yaxruju minha man yabluqu xaqana min huna man yuballiqu xaqana min huna ila waraa jabali gore wa minhu yamla'u nuur mun a gis ngeen borom siru dënk bii borom mbalaanum cuugu mii di sàkku barke ak ñaan dana jur doom joo xam ne dana jottali sunu mooy diri sunu dëgg gi te mooy tariqa tijaan li commencé fii ci Orofonde di ko diri ba ca gannaaw doju Ngor te it ci sang boobu di ñëw di doomu kooku ci lañu moom doom jooju dana feesal Afrique ak leeru yonente bi alayhi salatu wasalaam ak leeru tariqa bi radiallahu taala anhu daan na ana alfahima
Alfahima yore daal di koy wuyu ne ko labbayka mu daal di koy jox ndigal ci tariqa tijaan may ka tariqa bi ca saasa daal di ko ci defal ijaasa mu def ko muqaddam ca saasa jox ko ijaasa boo xam ne itlaax la ne ko mën ngaa joxe tariqa bi yow Alfahima yore wele ndax yeyoo nga ko daal ne ko Alfahima mu nekk labbayka mu nekk alayka bi sindiidi lasi sa yaati baada xiinin mu ne ko wa alayka an tahtamma bi tarbiyatihi wa taalimihi wa kullu ma yaxtaajuhu ila an yabluqa rushdahu wa haasihi ijaasatun min al barzaqi al maxtuum wa huwa jadirun bihi mu ne ko Alfahima maa ngi lay dénk sang bii di ñëwi te léegi mu ñëw maa ngi lay dénk ay mbiram maa ngi lay wax ne war na ci yow nga yittewoo ab yaram nu mu gën a rafete nga yittewoo am njàngam nu mu gën a mate lépp loo xam ne aajo woon na ko ci dundam ba keroog muy jot njubam nang ko def bu màggee nag lii ab ijaasa la boo xam ne mi ngi jóge ci barzaxul maxtuum cheikh na Ahmad Tijaani Sharif il Fatimi moom moo ko jox nee na moom moomu moo ci gën a yey génne benn bataaxal bu ndaw teg ko ci loxoom ne ko bataaxal bi bu ko tàppi mukk nanga ko garde ba mu jot njubam nga jox ko moom moo war a xool ci biir waaye yow waroo xool ci biir radiyallahu taala an ijaasa boobu mooy ijaasa bi nga xam ne moom la Alfahima yore wele jox Seydil Haaji Malick gannaaw bi ko soxo Cheikh Omar Fouti joxe loolu dana ñëwi waat te bu ñuy wax ci ijaasa yi nga xam ne moom la Seydil Haaji Malick amee waaye bii nag la ñuy wax ne ijaasatu xaalihi Muhammad ibn Abi Bakrin Alfahima yore wele am 1873 wa kaana umruhu 18 sana an il mujahid al akbar Cheikh Omar al Fouti radiyallahu taala anhu an bu talibin Muhammadul Xaali an il qutbil maktum Sayyidi Ahmad Atijani an sayyidil wujud wa alami shuhud Mawlana Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an aminil wahyi Jibril alayhi salaam an rabbil izzati sil jalali wal ikram loolu la Sëriñ Cheikh Tidiane Sy wax ne salaasilun siqat min safaa'i sabarjadin ila sayyidil axlaaqi yowma tisalihi xam nga ijaasa boobu mooy bi ñu ko jox ci atum 1873 fekk booba Seydil Aji Malick mi ngi am fukki at ak juróom-ñett ijaasa boobu Omar Foutiyou moo ko jox Alfahima yoro Cheikh Omar mi ngi ko jëlee ci buur taalib ñu naan ke Mouhamadul Xaali jëlee ko ci Cheikh na Ahmad Tidiane al qutbul maktum moom itam mu jëlee ko ci sayyidul wujud sallallahu alayhi wa sallam di alamu shuhud Mawlana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom itam mi ngi ko jëlee ci Jibril alayhi salaam Jibril jëlee ko ci rabbil izzati zil jalali wal ikram loolu la Sëriñ Cheikh ne càllale googu mooy gu ñu suubee gën jaa rafetu urusu sabarjat ba muy cokkaloo ak yonente bi alayhi salatu wasalaam salaasilun siqat min safaahi sabarjadin ila sayyidil axlaaqi yowma tisalihi xam nga Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy radiyallahu taala anhu dafa laaj ñaari laaj dafa laaj ne Seydil Haaji Malick Sy radiyallahu taala anhu cofeel gi mu am ci nit ñi daya bi mu am lan moo ko waral mu laajaat ne lu tax nit ñi Seydil Haaji Malick gënal leen seen bopp lu taxit Seydil Haaji Malick gënal nit ñi seen alal lu taxitam Seydil Haaji Malick gënal nit ñi seen ay doom maanaam nit ñi daal Seydil Haaji Malick lañ gën a bëgg ci seen bopp ci moom lañ gën a bëgg ci seen alal moom lañ gën a bëgg ci seen doom mu ne lu ko waral loolu secret bu mag ma nga fa. Sëriñ Cheikh Tidiane Sy daal di wax ne
boo ko dee xool day da nga naan Ousmane mooy baayam Ousmane itam Demba Buunaay baayam mu ne waaye Ousmane mii di baayam yàlla daf ko dimbali woon mu am ñetti cër nee na amoon na cëru xam-xam amoon cëru njàmbaar amoon cëru yàlla te nee na ñetti cër yooyu mu am mi ngi ko am diiru fanweeri at ndax nee na dundul lu ëpp fanweeri at waaye dajale na fa cëru xam-xam ak cëru njàmbaar ak cëru nitu yàlla mu ne itam kum masa maaseel moo la gën kum masa maaseel moo la gën a rafet diine kum masa maaseel moo la gën a rafet jëmm xar kanam waaye musu koo tiitaroo nag mu ne lu mel noonu ma waruloon maam Tafsir Demba Buuna soppoon ko cofeel goo xam ne kenn xamul nu mu toll moom maam Ousmane mu ne loolu moo tax maam Ousmane bu daan diisoo ak way juróom wa maam Tafsir Demba Buuna nekk dama bëgg a génn ci àll bi wuti xam-xam maam Demba Buuna di ko ca encouragé di ko ca taxawu daana ko wax naan moom maam Demba Buuna daana wax na maam Ousmane ne ko génnal nga wuti xam-xam ndax nga nuru sa maam ju baax ja imam Safii radiyallahu taala anhu ndax yéen ñaar yéen a bokk Hachim daana ko wax ne ko sa maam jooju di kii di sa maam Shafii daana digle ci génn dem wuti alal dem wuti dund dem wuti xam-xam ak ya ca aju daana wax naan tagarrab anil awtaani fi talabil ula wa saafir fa fil asfaari xamsu fawaidin tafarruju hammin wa iktisaabu maishatin wa ilmun wa aadabun wa soxbatu majidi mu nekk sa maam kat lii la daan wax kon demal ndax nga mel na moom loolu moo taxoon nag maam Ousmane doon dem ndax dafa ko waxoon ne ko imam Shafi daanañ wax naan del tumuranke ci réew yi ngir nga mën a amu kawe del tukki ndax tukki ëmb na juróomi njariñ fajuk aajo nga ca faggu alal joo dundee nga ca xam-xama nga ca teggine nga ca ànd ak nit ñi baax ñaa nga fa kon nag del tukki ndax nga am yooyu loolu moo waraloon maam Ousmane commencé di génn maam Ousmane wër na Sénégal ba dajal ko gannaaw ga nag jóge na fa ma ngay dajeek nitu yàlla yi ngënk yi nga xam ne mooy fuulul aarifin di dajeek ñoom ba yàlla dimbali ko mu dajeek ponkal moo xam ne géej la goo xam ne kenn xamul nu mu toll ci xam-xam ñu naan ko Sayidi Mahand Baba al Daymani mu jël ci xam-xamam lu bari jariñoo ci am xéewalam yu bari daal di rangoo ay barkeem gannaaw ga nag mu tàggoog ustaas bu mag boobu nag ma ngay ñëw jëm si gaaya ngir téere boobu ma waxoon ni moom la doon wër ba yàlla dogal mu ñëw ci dëkk bu ñu wax Ndëw Fall wala Dëw Fall xam naa yow mi may déglu di ma xerawlu man ak yow nañu bokk def benn seetlu nañ def benn seetlu diggante maam Ousmane ak maam Fawade Wele li nga xam ne mi ngi lëmasu ci biir te kenn waxu ko ndax bu ñu ko seetloo ñett dafa daje mooy maam Ousmane radiyallahu taala anhu bi mu ñëwee ci kër Ceerno Malick Sow ci daara ji bu mu ñëwee dafa gis mbind mi soxna Fawade Wele bindal taalibe yi mbind maa ko jëkk a yéem waaye itam mu am kas fu xam ne soxna si sang la bu ñu ko mayoon soxna day mën na cee am doom joo xam ne nitu yàlla bu ñëpp di soow lay doon loolee jural na ko cofeel ci xolam mu koy dund waaye daf ko nëbb ndax lan amul alal ju mu takkee soxna
ñaareel bi itam maam Fawade Wele moom itam yàlla defal na ko ilham mooy gént gi mu gént yàlla wan ko ne ko suñ la mayee gan gi dey da ngeen am doom joo xam ne adduna bi yëpp daañu ko dégg mooy nit yàlla bu mag lay doon loola it jural na ko cofeel mu tëdd ci xolu maam Fawade Wele waaye moom itam ma ngi koy nëbb ngir li mu waxoon ne moom dafay préféré rek bañ a amaat borom kër. ñetteelu bi mooy maam Alfahima Yoro Wele bi mu toogeek maam Ousmane si ñu waxtaan mu lu ñitu ko xam ne kii kat mooy junji bi ko Cheikh Omar Fouti doon junji mooy waxambaane wi nga xam ne moom la ko Cheikh Omar Fouti waxoon ne ko bu ñëwee soxla sa jigéen bii nanga ko may ndax mën na am mu indil la gan goo xam ne mooy àggale sunu liggéey kon nag ñetti seetlu yooyu moo tax maam Alfahima Yoro Wele daal di exploité occasion bi fexe ba boole sëy ba radiyallahu taala anhum ñu daal di maye sëy bi maam Alfahima maam Ousmane nekk fa ak soxna Fawade Wele ñaari weer tàggatoon ak moom nag nee na ko maa ngi àgg siin ca Jolof seeti góor ga ak njaboot ga waaye bi muy dem mu woo maam bi koy maam Alfahima di gunge mu ne ko Alfahima maa ngi dem waaye mën na am soxna Fawade Wele jël na ëmb waaye su fekkee jël na ëmb bu wóoree doom ji muy am bu dee góora nang ma ko tuddeel sama mbokk daara mi sama sëriñ bi sama mbokk pas-pas bi Ceerno Malick Sow bu dee jigéen la nag nang ma ko tuddeel sama jigéen ba soxna Mati Demba xëy na buñ dee jàng jigéen yi maam Ousmane am daañu ko ca mën a génnee incha allah kan mooy soxna Mati Demba tàggatoog maam Fawade Wele ma ngay dem nag waaye foofu itam nañ ci jàngat bi mooy ndekete maam Fawade Wele du aawo ci maam Ousmane maam Fawade Wele ñaareelam la woon ndeke itam Seydil Hadji Malick du taawu maam Ousmane taawam jigéen la lu mat a bàyyi xel la gis nga maam Ousmane mi taawam Fatimatu la tudd Seydi Hadji Malick taawam Fatimatu la tudd Serigne Babacar Sy taawam Fatimatu la tudd lu mat a bàyyi xel la comme ni yonente bi amee woon doom tuddee ko Fatima kon nag li ma lay wax ne du aawoom te Seydi Hadji Malick itam du taawam lii Seydil Hadji Abdoul Aziz Sy Dabakh radiyallahu taala anhu sunu maam bind ci téere bu ñuy wax Awdahul Masalik dafa wax ne wa amma Cheikhu Ousmane fa kaana lahu bintun wa tuufiyat saxiratan wa ismuha Fatimatu Sy wa ummuha soxna Mati Jeng jaddatu Cheikh al-aalim al-allaama aqina wa kabirina abil mahasin wal fadail Cheikh Mouhamad Fadal Mbakke ibnu Cheikh Salih Ahmad Bamba Mbakke li anna Ousmane radiyallahu taala anhu tuufiya wa saarat asayda almaskura Mati Jang fi yaddi jaddina Serigne Mbasobe alasi yacrifuhu alqaasi waddaani walqaas walaam wa anjabat lahu asayda almaskura bintan ismuha Hawa Buso wa hiya walidatu Cheikh al-Fadil Mouhamad Fadal Mbakke Alhaji Abdou Aziz radiyallahu taala anhu dafa wax ne maam Ousmane Sy amoon na doom bu jigéen boo xam ne dafa teel a faatu mu ne yaayam mi ngi tuddoon soxna Mati Jang soxna Mati Jang mooy maamu sunu mbokk sunu mag di borom ngëneel ñu naan ka Serigne Fallou Mbakke radiyallahu taala anhu mu ne Serigne Fallou Mbakke boobu mooy doomu nit yàlla bu baax bi di maam Cheikh Ahmad Bamba Mbakke mu ne maam Ousmane ba mu faatoo soxna Mati Jang dañ ko mujj jox góor gu ñuy wax Serigne Mbasobe
nee na mu am ci ak moom sëriñ Basiru boobu mu ne ku ne xam na ko mu am ci ak moom doom bu jigéen boobu nag mu ñu tuddee ko Xawa Buso maam Xawa Buso moomu moo jur sëriñ Fàllu Mbàkke ndax moom lañ joxoon maam Cheikh Ahmad Bamba ñu am ci sëriñ Fàllu Mbàkke kon da ngay jàngat ne ndekete maam Faa Waddi Wele du aawa Seydi El Hadji Malick ñaareelam la da ngay jàngat ne Seydi El Hadji Malick itam mooy maam Faa Waddi Wele du aawab maam Ousmane si laa bëgg a wax maa ngi jéggalu maam Faa Waddi Wele du aawab maam Ousmane si ñaareelam la waaye Seydi El Hadji Malick du taawu maam Ousmane si waaye ñaareelu doomam la kon nag Seydi El Hadji Malick ñetteelu doomu maam Faa Waddi Wele la waaye ñaareelu doomu maam Ousmane la radiyallahu taala anhum ajmain kon mbokk yi maam Ousmane tàggatoo nag maam Alfahima yore wele ak maam Faa Waddi Wele gannaaw bi sëy bi amee ba nga xamee ne toog nañu diir kenn ku ci nekk barkeelu nga ci sa moroom nitu yàlla yi daan nañ def loolu buñ gisee borom barke ñu bëgg a barkeelu ci ñoom moo tax ñu jël seen doom may ko loolu la Alfahima yore wele doxale ak maam Ousmane tàggatoo na ñoom ma ngay dem ma nga jëm siin ca Jolof waaye dafa jubalul foofa ndax xelam dem na ci xaritu benn bakkanam ku ñu wax góor gi Mouhamad Muxtaar Kumba Kokki foofee nga xam ne moom mooy borom muqaddimatul Kokki moo ko bind téere naxu la xaritu benn bakkanam la ma ngay dem nag ca kooka war ko ziyaara door a àgg nag dem siin xam naa ne foofu la ñuy yem boo liggéey ñu commencé digganteem ak góor gi Muxtaar Kumba boobu seen rajo boobu nu mu demee woon gannaaw ko itam nu mu def ba delluwaat siin ca Jolof incha allahu boo liggéey foofu la ñuy commencé ñu ngi nuyu góor di nuyu jigéen di siyaare góor di siyaare jigéen di leen balu xaq nag te di leen baal di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal di ñaan yàlla fayal ñu Seydi El Hadji Malick fayal ñu way juróom yu baax ya ak maamam yu baax ya yal nañu yàlla def ñu ay njabootu yonente bi di ay tijaan yal na yàlla sàmm ñu yàlla aar ñu yàlla dimbale ñu taxawuñu ci barke yonente bi alayhi salatu wassalaam wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin kon nag allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliq wal qatim lima sabaq nasir al-haq bil haq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin xam nga maam Ousmane radiyallahu taala anhu ba mu jógee Mauritanie dafa ñëw ci dëkk bu ñu wax Dëwfal muy dëkk bu ndaw bu nekk ci wetu Dagana ñu gën koo miin tey ci gaaya bi maam Ousmane ñëwee dajeeg sang bu ñuy wax asayid al adib wa cheikh al arib cheikh Mayoro Wele kooku moo dajeeg maam Ousmane te moo ko dalal bi mu ko dalalee ñoom ñaar ñu toog waxtaan wu yaatu waxtaan wu bari ñu waxtaane xam-xam waxtaane diine waxtaane xaqiqa ñoom ñaar kenn ku ci nekk xam sa dayo moroom ku nekk it xam ne sa moroom mii ab sang la waaye maam Alfahima Yoro ci biir waxtaan wi ki la seetloo ne ki ka Seexu Omar Fuuti yu doon junji waajaa ngi nii mu xoolit ëllëgu kii maam Ousmane ne kii day mën na am ëllëg gu baax waaye loolu mu denc ko ci xolam waaye am na yéene jël ab jigéenam may ko
ndax mooy junj bi ko Cheikh Omar Fouti junjoon ñu jóge foofu nag ñu ne ña ngay àgg ca daara yi Ceerno Malick Sow bi ñu ñëwee ci daara ji maam Ousmane nuyoo na daal na yëkkati ëlluwa yi daal di koy jàng fekk bis boobu maam fa wadd wele moo bindal taalibe yi waaye mu gis ci mbind mi moom maam Ousmane ne mbind mi dafa yaru mu yëg na itam ki bind mbind mi dañ koo yar ndax léeg-léeg melekkaan nit ki feeñ ci mbindam waaye yàlla defal ko kashfu mu gis ne soxna si ko amoon am comme soxna yàlla mën na leen a may doom joo xam ne nitu yàlla lay doon loolu itam jural ko cofeel moom maam Ousmane mu nekk ci dënnam ci xolam nag di ci dox mu daal di nuyoo Ceerno Malick Sow ñu waxtaan ku nekk xam ne ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk pas-pas dañoo bokk ci tariqa Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ñoom ñaar ñëpp ñu waxtaan Ceerno Malick Sow ne ko foo jógee ak noo tudd ak foo bokk maam Ousmane ne ko man dey maa ngi jóge ci dëkk bu ñuy wax Siinug Jolof siin ca Jolof xam-xam nag moo ma fa jële di ma ba ma ba Mauritanie ma dégg fa benn téere boo xam ne lixmiraar la aw ma ko ñu wax ne fii la am looloo ma indi fii man nag bu dee giir gi nga may laaj day man tukkulóor laa su fekkee ne itam tur wi la maa ngi tudd Demba Xuréja am nañu may wooye Demba Mati kii kat di wax ak yow mooy man mooy Demba Mati wala Demba Xuréja téere bi ma tax a jóg nag benn damaa bëggoon nga aal ma ko ma sotti ko soo ko jekkoo nga jàngal ma ko maam ci góor gi Ceerno Malick Sow ne ko mën naa la koo jàngal commencé nag ñu daal di fasante këllëre lii moo indi këllëre Ceerno Malick Sow ak maam Ousmane si waaye bëccëg boobu nga xam ne maam Ousmane yendu na gaaya ca guddi ga ca la soxna Fawad Wele radiyallahu taala anha gént yàlla xamal ko ci gént mu góor gi di gan gi nekk boroom këram mu am ak moom doom joo xam ne nitu yàlla bu mag la ñëpp di ko seeti loolu itam jural na maam Fawad Wele ak cofeel waaye cofeel googu itam maam Fawad Wele mi ngi ko nëbb ndax kaddu ga mu waxoon ne daa fas yéene toog rek ba dee dutu amaat boroom kër waaye xoolal maam Fawad Wele bi mu xëyee nag ñëw ci maam Alpha Hima Yoro ne ko Alpha man de damaa gént biig nangam ak nangam Alpha it bi mu yëgee gént gi xam na ne melekaan yii nekk ci góor gi ak gént gi mooy junjub Seexu Omar Fuuti yu ba mu daal koy denc rek nekk àdd xasa ahlamin la daal di nag wéet ak maam Ousmane nag ne ko dama laa bëgg a may sama jigéen bii di Fawad maam Ousmane ne ko Alpha billahi giñ naa ci yàlla nag bëgg naa ko soxla waaye nag gàllankoor bi mooy awma can ndax fa ma jóge awma fa alal fii ma nekk itam awma fi alal maanaam bi ma nekkee doxandéem awma dara ay téere rek laa am fa ma dëkk di sama cosaan itam awma fa dara ay téere rek laa fa am loolu la ko maam Ousmane wax ne ko nag dafa amoon benn waxkat bu waxoon ne inal gariba tawilu zayli mumtahinun fa kayfa xaalu garibin maa lahu xóotu mu ne kat dañoo wax ne doxandéem lu mu bari bari alal fa mu dëkk téewul bu génnee ñu doyadal ka waaye na naka mook nga xam ne fa mu dëkk amu fa dara fii mu tukkiit amu fi dara kooku nu mu duggee ci ngoro bay takk soxna maam Alpha ne ko loolu du sa problème dinaa la may ñetti àndaari njaxnaat su ma la ko mayee yaa xam nga jaay ko yaa xam nga def ko nu la neex waaye bu ma la ko mayee ba mu leew la man ko jël nga cane ka Fawad ma may la ko
loolee la jël ca nekk maam fa wadd wele ñu daal di daganal diggante ba sëy ba daal di am mu nekk fa ñaari weer radiyallahu taala anhu waaye ma ngi koy tàggu di ko wax na maa ngi dellu fële ca siin ca jolof ngir seetiwaat njaboot ga waaye ci biir waxtaan wa nee na woon maam Alpha ne ko maam Ousmane moo waxoon maam Alpha ne ko man de bu ma sañoon sama wayjur wu góor jox ma ndigal ci takk gi waaye maam Alpha ne ko ci kashfu yàlla wan na ma ne sa wayjur wu góor nangu na takk gi radiyallahu taala anhum ajmain